Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. diglul ma wax la daloon yoneen ya ak saaba ya waliyu ya xejami soo xalamee mbir ya amoon ca baan mbirum dëkk bu sell bi di Touba ay jafe-jafe yu métti ñenn ñi moom la nekk lii nga xam ne moo wër hôpital bi nekk ci Ngiraaneen mënoo faa jaar benn côté ba doo xuus kii day mëtt la yor waaye ba mu ñëw fii da ko gaare ngir lan ñàkk mën a dem topp leen ñu xuus jëm ci hôpital bi xool la fa ne ak ña fa ne ak nu ñu fay demee ngir nga dem fa nag boo ñëwee ba fii il faut nga am ñoo xam ne ni ñoo fi xam ñoo ànd ak yow ñaari xale yi dañoo jiitu ngir wan mi li nga xam ne mooy yoon waaw kon bàyyil ma tax ndànk incha allah rabbi ànd ak ñoom waaye ndox moo xam ne nii gauche ak droite mënoo jaar fenn ba doo jaar ci ndox lii ngeen gis ndox na moo xam ne nii gauche ak droite kër yi nga xam ne sax ñoo war hôpital bi ñoom seen jëmm ndox mi ci boppam mu ngi ci kër yi waaye mënoo itam génn sa kër te doo xuus ci ndox kon boo demee hôpital nan ngay def lii kat jar na état boog Sénégal taxaw ci fexe ba liggéey bi gën a bar ba canal yi gën a gaaw a pare waaye itam xuus bii mën a ñàkk ndax képp koo xam ne ni génn nga sa kër de su dee guddi mën a ñàkk xuus ci ndox ngir dem te loolu kat risque la bu rëy boo xam ne nii lenn ci waa Touba ñu ngi koy dund kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war nga def déplacement bu rëy ñëw ci dëkk bu sell bi Touba seet si leen waaye xam la ñu dund ndax kat ba Ousmane Sonko joxañee na Bassirou mooy Diomaye mooy Bassirou gars yi dañ laa taxaw kon nag fexeel ba taxaw waa Touba ci nam gën a gaaw ci nam gën a mucc ayib ndax loolu mooy li nga xam ne ni waa Touba yittewoo nañ ko ci yéen ñi nga xam ne ni yéen a jiite réew mi waaye ba nii maa ngi continuer dem te man kat damaa jóg di seet am malade waaye mënuma ñàkk xuus xale yi ngeen gis ba léegi ñoo ànd ak man di ma gide di dem ndànk-ndànk nga xam ne bu ñu demee ba àgg ci benn koñ dañuy taxaw ñun nag ñu nga génnee ci koñ bële ci gannaaw buntu kër ga waaye dañoo ñëw teggi di xuusaat fii waaye itam jamono bi tem bi ñu ngi ci xuus moo xam ne nii fii ñuy xuus nii ay pax yaa ngi dégg xale ne pax la waaye itam li gën a wóor de mooy foos yi nga xam ne nii dafa nekk ci taatu mbir yi xale yi ngeen gis nag ñoom dëkk fi moo tax ñu xam fi ñu jaar waaye itam xam naka la ñu mën a doxee ñoom kat am yitt ak yéene ak yëg-yëg moo tax ñu bàyyi leen nekkoon ñëw ne comme Touba ci kanam ci hôpital bi laa jëm dañuy bàyyi lépp loo xam ne ñu ngi ci woon ànd ak man jiitu ndànk di dox waaye itam duñ jaar benn yoon ci biir ndox mi dañuy bàyyi ndox mi ne seen côté gauche ndax wóorut ay kàmm moo fi ne moo tax ñu ni dañuy jaar fii waaye boo ñëwul fii sax day gis ne leen ci kër yi am ndox mu ngi fi fees fi dell la muy fi yéeme lool kon ba léegi rek nii li ñu dundee ak yoon wi di xuus waaye itam di jéggi di jàll ndànk-ndànk ñu dem rek ba keroog ñu àgg Touba ci kanam bu mu ne Touba ci kanam nag lan ma ci nama mooy hôpital Touba ci kanam bi ba léegi lii mooy li nga xam ne nii mooy kër yi war hôpital bi nga gis seen dëkkuwaay bi nii waaye itam nga gis ndox mi nii waaye itam lu mat a bàyyi xel ndax lii ngeen gis yoon la boo xam ne nii mën nañ ko àpp ci 30 mètres boo xam ne ni gudd na lool ndax mën nañ ne boo ko toppee dana la yóbbu ba ci Poulaye Baye Diop romb ko jëm fi nga xam ne mooy Zixaw ga waaye romb ko jëm kër Cheikh Amar jaar ni ba fi nga xam ne mooy sanc Baye Ndiaye jëm ci 120 mètres da nga xam ne ni moo génn dëkk bi kon kay xanaa yoon bi mat naa tali ndax lan li fi nekk rek muy hôpital bi nga xam ne ku jaaxle fi nga jëm si waaye ba nga fi ñëw rek il faut nga dund ay jafe-jafe waa ndax sax fii taxi si boppam boo ko jëloon dana daal d'accord pour ënd la fi rawat na koo xam ne ni xamu fi déedéet yoon wi nga gis mooy fële oto ba taxaw foofu moom mooy dëgg télé ba waaye nag ndax kon yurut télé bee ñu def ak yoon yoo xam ne nii nii lay jaar waaye lu jiitu loolu tam mu ànd ak ay canal yoo xam ne nii day mën a yóbbu ndox mi cëram gën a mën a mucc ayib kon lii la hôpital bi dund ndax hôpital baa ngi nii ngeen di jàkkaarloo lii di nga gis ab pharmacie la boo xam ne nii mu ngi ci buntu hôpital bi lee nag ay jëmmi jamono da pharmacie la waaye dafa mujj fat ay bagaasam waaye lii itam mooy yoon wi nga xam ne ni mooy fi nga xam ne ni mooy waroon na nekk yoon bu baax boo xam ne ni ku fi jaar du am benn jafe-jafe da nga mën a ñëw ba ci hôpital bi nga dugg faju te doo am benn jafe-jafe waaye bu fekkee ne hôpital bi ci boppam dañ leen a war a taxaw ñu war a taxaw seen malade ñoom seen jëm amuñ ko leen taxaw ndax seen xel dana daal pour taxaw malade loolu kat lu mat a bàyyi xel la waaye li des mooy lan ñu ànd ak yéen gis lenn ci médecins yi
wala sage-femme yi wala way tawadi lay ñoom itam ñu tàll la suñu micro wax lii naka lañ ko dundee ak itam naka lañ bëggee ku leen taxawu ci mbir mi. salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Ibrahima Diouf infirmier poste santé fii Touba Darou Khadim ginnaaw bu ñu nuyoo sëñ Mountakha xalif général des Mourides di nuyu xalif général des Baye Fall sëñ Amdi Khady Fall di nuyu waa Touba gépp di nuyu mbokk askan wi fii ci poste santé Touba Darou Khadim ku ne gis na ni poste santé bi wax dëgg yàlla du ma wax sax ren mais ñeenti at yàlla suñu borom yi nga xamante ni poste santé bi nekk na fi ñoo ngi dund gu méttee li nga xamante ni moo jëm ci wàllum inondation bi at mu jot nag autorité yi yëpp ñu ngi koy dégg autorité yi nekk dem nañ fa wax nañ leen photo nañ envoyé nañ vidéo nañ mais boobu ba léegi amaguñ ci benn solution chaque année bu taw bi commencé lii nga xamante ni moom la ñuy dund fii ci Touba poste santé Darou Khadim noonu la demee boo leen xoolee ndox mi ni mu mel nii yëpp ndox la ba côté bi yëpp foo mën di xool nii ndox la moo xamante ne nii malade yi amutuñu fu ñu jaar amuñu fu ñu aw amuñu fu ñu dikk des fois ba tey suba rek moo ci mujj bi ñu évacuer malade bi saret lañ ko mujj teg ba génn ci ndox mi pour mu mën a dem fi ñu koy évacuer xam nga loolu catastrophe la askan yi population bi sonn nañ malade yi sonn nañ ñi fi dëkk aussi tamit sonn nañ parce que boo xoolee ci diggante bii nga xamante ni fii lañ nekk muy poste santé Touba Darou Khadim du ko war muy Ngraneen fii nga xam ne mooy ci Poulaye jege poste santé Touba Darou Khadim bi commencé di sëkk fii nii camion chinois yi ñoo ñëw sëkk fi nga xam ne fi ndox mi doon verse bi ñu ko sëkkee ba léegi ndox mi avancé daw ñëw si buntu poste bi boobu ba léegi nit ñi malade yi mënuñu am accès ci poste bi ñun ñu fi nekk tamit bu ñuy xëy si dañuy xuus si ndox mi di jàll aller le tout ko nga xam ne ndox wóorul fii nii yëpp waaw nit ñi di dund coono yoo xamante ne nii kenn mënu koo xam def nañ appel autorité yi nga xam ne ñoom administratif yi ñoom woo nañ leen ñoom ñëpp wax leen jooy leen li nga xamante ne moo fi nekk même waa Touba Ca Kanam ñi nga xam ne ñoo fi def poste bi sax woo nañ leen wax nañ leen ko ñoom ñëpp mais booba léegi amaguñ ci benn réponse comme que nag mënuñoo am fii tali mënuñu fi am yoon boo xam ne malade mën nañ am accès ci poste bi en même temps ñun ñu bëgg ku ñu defal benn yoon bu ndaw fii boo xoolee diggante bii gàtt na sooyewul trop fii ak bâtiment be nga xam ni bu ñu fi defante fi mat ay 5-6 sachets xeer wala suuf au moins malade nañ am accès pour mën a jaar fee pour mën a ñëw ci poste bi voilà loolu nag depuis bañ fi nekkee ba léegi muy maire yi ñoom ñëpp ñu ngi leen koy wax ñoom ñëpp gis nañ situation Touba Ca Kanam depuis 4 ans yi nga xam ne moo la poste bi nekk boobu ba léegi nag ñu ngi leen woo léegi nag ñuy def appel ñoom ñëpp képp koo xam ne mën na koo jàppale askan wi jàppale poste santé bi ñu ñëw defaral ñu fii yoon boo xamante ne nii malade dinañ am accès pour mën a ñëw ci poste bi ñooy woo ñëpp képp ku di dégg nekk ci Touba muy autorité administrative maire yi préfet sous préfet yéen ñëpp ñoo ngi appel ngeen ñëw dimbali ñu fii nii pour poste bi mën a am yoon boo xam ne malade dañ am accès parce que bu ñu ñëw ci ay conditions yu métti la ñu ñëw malade bi nga xam ne dafa war a ñëw mën a def bëgg a def pansement amul fu mu jaar xam nga bu ñëwee poste bi faju génnaat di jaaraat ci ndox mi xam nga loolu beneen affaire la voilà te yooyu yëpp ñu ngi koy dund fii femme enceinte yooyu ñëpp fii la ñuy jaar gis nga boo xoolee ba ci garab gee gis nga fee maire bi di jaar ne xam nga léeg-léeg fa la nit ñi di jaar di laqatu ñii di yéeg ci kaw di wàcc pour rek ngeen ñëw ki bëgg a jënd garab di mën a jënd garab ñoo ñëpp xam nga loolu problème la voilà bu ko defee ñu def appel autorité yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi dañu dégg ñoom ñëpp ñuy ñaan ngeen ñëw fii nga xamante ne ni au moins ñu mën ñoo wutal yoon boo xamante ni nit ñi nañ mën di jéggi di dem di faju di ñëwaat voilà loolu daal lañ amoon doon boo xam ne ñu ngi koy wax képp koo xam ne mën nañ si dimbali mu dimbali ñu si daal moom wax dëgg yàlla sonn nañ trop voilà gis nga bu ñu xëyee ci soo ba léegi fii lañ tegale suñuy bank toog liggéey defuñu dara parce que nit ñi pour ñu ñëw di jàll problème la voilà loolu daal lañ amoon képp koo xam ne mën nañu dimbali daal mu ñëw ñu dimbali ñu saxee dem ci médecin ku ne médecin itam saxee dem ci barab bi mu liggéey mooy hôpital bi jafe-jafe yi ñuy dund métti na su fekkee médecin bi ci boppam la xelam dalul est-ce que dana mën a dalal xelam malade bi waaw ci njàqare lay nekk ñun ñëpp rek monsieur moom lu doy waar nga parce que moom rek mi nga xam ne moo fi nekk su xëyee dana am njàqare goo xamante ni naka lay def ba ndox mi jóge fi ci loolu lay nekk bëggal lijjanti ndox moo xam ne dafiy jóge ba malade bi am accès fii nii en même temps nga bëgg a fayal malade bi loolu rek doy na problème parce que chaque jour que jëfee ñun ñoo ngi def moyens yi man yëpp pour fii am accès malade bi mën a ñëw en tranquillité mën a ñëw faju normal demaat ci jàmm mais loolu rek jafe-jafe la médecin bi su xëyee fi ñu toll demee nii su à tout mois xam nga gis nga ndox mi fi mu nekk nii ci kaw nii mën na xëy dugg ci poste bi boobaa problème day gën a am boobaa nag document yëpp am problème loolu la daal ñuy woo autorité yëpp koo xam ne daal mën nañu dimbali mu teel ñëw wala moo gën a ñaaw voilà. kii ngeen di gis moom de pharmacien la yor waaye nag balaa mën a jaay ab client dafa jaar fii ci ndox mi xuus dem jaayee ak client bi ci boppam mi ngi noonu taxaw ci buntu pharmacien bi ngir lan di ko xaar mu ñëw moom kat balaa mën a dem itam ci hôpital bi nii rek lay def kon lii de métti na lool waaye itam lu mot a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne nii ñoo war di joxe ay garab di xuus di dem di xuus di dikk lu métti lool la waaye itam ñi nga xam ne itam ñoo nekk ci hôpital bi day ni nga ko waxee léegi seenam xel ci boppam bu dalul
pour ñu dalal xel yi malade itam dana jafe lool. kon nag lillaahi war sooli kilifa dëkk bi jóg leen ci lii kilifa réew mi jóg leen ci lii kat métti na bàgg ci lool. gis nañ ko muy xuus di ñëw ànd ak ñaare moromam ku baax ki na nga def bëgg nañoo xam lan mooy tànkee gannaaw ba nga présenté woo. waaw ñu ngi ziar bu baax alhamdulilah yéen tey jii dañoo àndoon ak benn malade boo xamante ni dafa jeget te xëy na ndox mi mën naa am yeneen feebar yu nekk ci biir ndox mi comme ça ndox foncé ak yooyu yëpp mën naa nekk ci biir ndox mi léegi malade bu fekkee dafa am lu ko jot ñu bëgg ko andi ci hôpital bi bu fekkee moom it day xuus feebaram mën naa gën a sensible mën naa gën a doy waar daal yooyu yëpp buñ ñu mënee dimbali ndax bëri na ñoo xamante ni tamit dañu am ay malade waaye duñ xam ban yoon lañ mën a aw pour andi seen malade mu ñëw ci hôpital bi waaw buñ ci mënee dimbale bu baax a baax lu ñu mën a dimbalee fii ci hôpital Daaru Xadim bi nekk ci yoonu ñaari pono wi ñu dimbale ñu ci jëleel ñu fi ndox mi waaw mën nañ ne daaw fi la nekkoon ren ji tamit ñëwaat na waaye yaakaar naa ne bu fekkoon bi mu ñëwee daaw jël nañ seeni matuwaay jublu ci liggéey ci kon waxtu wi du fi nekkaat ndax fépp foo xam ne yitteel na leen bañ jug liggéey fa liggéey nañ ko liggéey bu mucc ay boo xamante ni ndox ma ñëwaatu fa fii tamit bu kon defe naa ne buñ defee nañ def foofa ndox mi dana fi jóge malade yi nga xamante ni moom lañ indi tamit moo jegete dafa xuus ci ndox mi te ndox mi xamuñ lan ak lan moo nekk ci biir ndox mi moom ku ne xam na ndox mi moom bu ñëwee ak fa mi bàyyi ko yoon yi mi aw ak yooyu yëpp ay microbe yu bëri day nekk ci biir ndox mi. bu nga dëkk ak hôpital ndax sore na. sorewuñ dara de. sorewuñ ndax lu jiitu ngay xuus di ñëw jot ngaa wax ak lu mel ne taxi wala saret. waaw fii saret du fi nangoo ñëw. oto tamit du fi nangoo ñëw. faaw malade bi day xuus ki ko indi tamit day xuus dugg ci biir. waaw. bu fekkee da ngeen a yor malade boo xam ne ni yàlla dogal na ne kàttanam tollul ci mën a xuus mën a dox su boobaa lan nga jàpp ne mooy xalaat. jëlee fi ndox mi rek loolu lépp xalaat bi daal mooy jëlee fi ndox mi ndax buñ ñëwee ba xam ne kii ni moom urgence la dañ koy jàppoo rek du indi ci biir te jàpp googu ñu koy jàpp mën nañ koo gën a gaañ. dañu wax ci ki nga xam ne nii mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moo jiite Sénégal danañ wax ci ki nga xam ne nii itam mooy Abdou Lahad Ka maire bu Touba kenn ku ci nag xam ne ne maire dafa am lu mu compétent ak loo xam ne compétent wu ko gis nañ ab liggéeyam ndax mu ngi dox ci li ngeen gis wala doxul. ci li ñu gis ñun liggéey bi doxul ab liggéeyam doxul. boo doon ko gam-gamle ak li nga xam ne mooy Touba ci kanam ñi nga xam ne ab social lañ. Touba ca kanam ñoo xam ne ab social lañ man personnellement ñoom laa gën a gis seenub liggéey mairie bi man gisuma ab liggéeyam bu ma waxee dëgg te yàlla tax ci dëkk bi laa dëkk bu fekkee mooy mairie bi man sama mairie la kon gisuma ab liggéeyam Touba ca kanam laa gis seenub liggéey ndax ndox mi defe naa ne bu mairie bi ñëwul ñoom danañ def ay pexe jëlee ko fi ñu ngi tàllal loxo mairie bi mu jëleel ñu fi ndox mi ñu ngi tàllal loxo tamit Touba ca kanam ñu jëleel ñu fi ndox mi waaw. jërëjëf ban message ngay tàggatoo. message may tàggatoo mooy di ñaanal ñëpp jàmm rek di ñaan tamit li ma tàmbalee woon muy ñu jëleel ñu fi ndox mi lépp daal bu ñu jëlee ndox mi daal moom danañ nekk ci jàmm li fekk ndox mi ngi fi nekk nag moom mën nañoo gën a nekk ci erreur fi ñu toll rek di gën a coonawu di gën a feebar tamit ndax xuus ci ndox mi tamit leneen la xuus bi rek baaxul waaw mag ñi fi awak paayeeg ñooñu ñëpp war nañ mën a bàyyi xel gone yu ndaw a ndaw yi tamit mën nañ fi xuus te wóorut ci gone wóorut ci mag waaw ku ne xam ne ndox moom buy dem day faral di gas. waaw te itam mën nga fee jaar fekk mu baax nga ñëwaat fekk mu am ay kàmb yoo xam ne nii mën nga cee jëlee beneen jafe-jafe. waaw mën nga fay ñëw jaaraat fekk mu am kàmb mën nga fay jaar tamit fekk courant bi tamit aw nekk fi. waaw surtout loolu courant bi lim day ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll surtout courant bi aw ci suuf léegi bu fekkee ne courant bi dafa nekk ci suuf yow xamoo da ngay dox ci biir ndox mi rek xamoo fu kàmb gi nekk xamoo fu courant bi nekk loolu lépp da lay lor. ndax ba nga ñëwee ba jub hôpital bi gis ndox mi bëri nekk ko de xel yaar naan ndax médecin ñi xëy si ni wala xëy si wuñ. kay bi ma ñëwee ba jub si hôpital bi maa ngi awee côté bële waaye bi ma ñëwee ba yegg si ba taxaw foofu damaa wëri ndax maa ngi xalaat naan ñi est-ce que ñëw nañ ndax ndox mi ma gisee mu nekk ci buntu hôpital bi doy waar lool ak lu toll ne hôpital tamit maa wëri ba ma wëri jee tamit bi ma ñëwaatee taxaw gis gaa yi tëjji jël seen ba toog ñoom it xëy na tamit ñi fiy ñëw duñ bëri nañu feebar waaye duñ mën a ñëw waaw maa ngi tàggatoo di ñaanal ñëpp jàmm daal asalaamaaleykum. kattan gu ànd ak coobareem da lay jëf loo gis mu xew mindeef mënul suñu lëf kattan gu ànd ak coobareem da lay jëf loo gis mu xew mindeef mënul suñu lëf dogal bu am day lëkkaloo gi xew ngir gun gisul war naa la ko ki sew cey xel
xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey